jaay sama gars yi tax ma seytaan baat tuuti waay ngaa ko dañ ko laaj naka sa problème ak dib mu ne non saa yi fa la ma fekk ma am combat war a bëreeg prophète dib jóge fa la ñëw samp ndëndëm quoi te maa prophète ñoo waroon combat waxuma dara nee na may def bag booy bi ñëw génn benn name dropping xam nga punchline ne ngaa ko yi amul bag rek ñu yàgg ci teen non dib yaa tooñ nag non dib nag ni Modou Lo doon def Balla Gaye di ko sampal loolu def quoi non ngaa ko nag ngaa ko bëri nga problème trop mais non ngaa ko wax dëgg nag ku ko tooñ du réagir mais nag bind bi dib bind foofu rafet na ngaa ko yi amul bag rek ñu yàgg ci teen xam nga yàgg na déglu son bi mais pour man sax di bàyyil tooñ waaye baabu dawul coow de xam nga yaa ngi tooñaan ko naan seen king bi moo lëmbal bëgg donc dib da kay ngaa ko xam nga dib dafa jàppe ngaa ko kañ donc dib barki res waaye dib dafa yàgg ngaa ko seen king bi moo lëmbal ba xamu leen jóg ñëwaat na ko yaay king bi si naka mais si naka nga nekkee king wane la sa stream yi si naka